mu mel na kon nag ci wàllu lislaam dafa di pas-pas boo xam ni dafa yëkkati nit te du ko boole ak rëy. gis nga rëy ak fayda bokkul, al kibr ak al iffa bokkuñu. rëy moo bon wante fayda ayul. pas-pas bi ci lislaam nag kenn mënu ci nekk ba noppi te amuloo fayda, mënul nekk. waaye nag Sëriñ Babacar Si daf daan wax ni nee na sa ngëneel nee na bu ko nit ñi gaaw a xam. waaw nee na sa ngëneel bu ko nit ñi gaaw a xam. ndax itam nee na bokk na ci aada nit ñi sa ngëneel bu fekkee danga di nitu fayda daañu la tudde nitu fayda nga dem ca ni nitu fayda nga ba wax ba ñu la koy wax conditionné la dootul nekk jikko, xanaa danga ci bëgg a dëggal waxu nit ñi. su boobaa nag dootul nekk ngëneel, caricature rek lay nekk. waaw diwa fi ëpp fayda, diwa fi ëpp fayda, diwa fi ëpp fayda ba mujj foo dajeek moom mu bokk mbubb ya di waxu. waaw nga xam ni fayda ca jeex na takk. waaw nga xam ni fayda ca jeex na takk. nit ñee def noonu oto ñu mët a wattu lañu. sa ngëneel bu ñu ko gaaw a xam mukk. waaw bu ñu ko xamee di la ko tagg di la ko tagg di la ko tagg bu mujj ngay dellu gannaaw di dellu gannaaw bu mujj moom la ñu tuddee taxwilul fadilati ila radila. waaw waaw lu mat a bàyyi xel la. diw fépp fayda diw fépp fayda ba mujj foo dajeeg moom muy waaxu na ku ñu xañ. waaw bëgg rek dëggal ni nitu fayda la. booba nag nit ñi la séddatul boppam. waaw ba tax na jikko mi ngi mel na benn appareil bu tuuti ni ki ko tubaab yi di defee di ko nëbb ci barab fa ñu ko nëbb fu mu jëm ñu xam fu mu toll. tubaab yi dinañ ko di jëfandikoo wala ñu wannuloo la dara lañu la wannuloo di ci mën a gis li xew ci sa biir yépp. jikko it noonu la mel ci yàlla. waaw ci lay natt nit ki fu mu toll ca lañu ko sant. yëguloo ko mais sa jikko ci lañ lay natte. appareil la bu nekk ci sa biir ña nga xam ni sa dund moo leen yitteel te moo tax ñu bàyyi leen fa ñu ne foo toll ñu nga xam fa nga toll. moo tax lu nit mën nëbb bu amee jikko bu baax balaa jikki ñépp xam ko. lu nit mën nëbb
bu amee jikko bu bon lu mu ko nëbb njabootam balaa jikki dégg ko ca marché kooku yàllaa ko warloo waaw moo ko warloo du nëbb mukk jikko wa mahma takun inda mri'in min xaliqatin walaw xaalaha taxfa ala nnaasi tu'lami waaw kooku yàlla ko warlu yàlla moom moo tax moom rek doy na ci wa mahma takun inda mri'in min xaliqatin walaw xaalaha taxfa ala nnaasi tu'lami waaw nee na nit lu mu nëbb jikkoom bés la koy dégg ca marché ba na kooku yàllaa ko warlu waaw moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na ko wax daan na wax ni nit néegam la am dafay góorgóorlu nag bokku ñëw ca néeg ba indaale fa jikko ju bokkul ak jañu ko sant nee na fexe ba bu koo kay dellu yóbbaale ko lu am solo la ci wàllu tarbiya lu am solo la ki ñëw indaale jikkoom dem yóbbaale ko lu am solo la waaye ki indi jikkoom waccal la ko fi mu yàq sa jikko yow yaay kan loo doon wut kër matuloo ko loo doon wut néeg matuloo ko loo doon nekk boroom kër matuloo ko bu fekkee sa rëddu kër jikko bi nga bëgg keneen dina indi bu ko safaanoo bàyyi ko fi loo doon wutee kër génnal ci mbedd mi boroom kër mooy ki nga xam ni ku indi jikko bu bokkul ak ba ñu ko dénk daa ko yóbbaale waaw moom la Cheikh El Hadj Malick wax moo tax Sëriñ Babacar wax na ko waxin wu neex dafa am ku ko laaj ni ko seytaane nu mu mel waaw seytaane nu mu mel mu ni ko dina sol mbaseñ bu ñu gome de di lekk ceebu jën waaw te loolu mooy kenn ku ne sa xaritay say seytaane waaw ndax boo ko dégloo ci safaan def safaan kon nag seytaane dina sol mbubu basañ di lekk ci bi jën waaw ñuy muslu nu yàlla musal ci seytaane fekk sa xarit nga war a muslu ci moom waaw seytaane gaañu la sa xarita la gaañ wallaay moo tax wolof di léeb ni ki ñu yar piir mën na jaxasoog ñépp te kenn du yàq jikko waaw ki ñu yar piir mën na jaxasoog ñépp te kenn du yàq jikko waaw loolu wolof am na lu mu ko léebe nee na bukki su dabee ponkal nee na ca doxin wala waaw ca doxin wala oto ñu ni waaw yow li nga def nag seytaane ma man de yàlla ni seytaane yaa ko ëpp doole inna kayda seytaani kaana daifan waa ji yow itam inna kayda seytaani kaana daifan amul solo ci ku xam doomu aadama ak yitteem pas-pasam seytaane mënalul nit dara yàlla wax na ko doomu aadama ëpp doole seytaane amul benn werante
moo tax bu demee bàyyi boppam ba ni seytaane ko man gàcce dikk na ndax kët bukki bu dabee ponkal ca doxin wala yaa laytani lam attaxid fulanan xalila boo ca àggee gàcce am na boo ca àggee gàcce am na waaw